wala asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar booy leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité bala ñuy dugg ci actualité bi rek dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bi fi 94 Walf Sénégal kayfa haal bi xeer misiyan alhamdulillah marhaba fi 94 Walf Sénégal ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwul kenn actualité bi nag xam ngeen ko voilà gis nañ Mame Diarra Fam député ancien député génn na daal voilà tekkaare la gam nekkoon génn na voilà dégg nañ ko nag waaye nag duñu guléet ndax yenn sénégalais yi nee nañ duñu guléet kenn mënul bëgg ba pare di bañ te bokkoon na ci ñi nga xam ne ni moom daan nañ yaayoo Ousmane Sonko kon génn na ba def ay révélation yoo xam ne macha allah dinañ ci ñëw voilà danañ ñëw tamit ci sunu ancien président bi man daal wax dëgg yàlla man yenn sénégalais yi sax laay wax ba ci man mii sax ñun daal dan naan ñun xamuñu ban façon président la ñu yoroon daal sénégalais yoo koy wax Macky Sall ma nga nekk ca Arabia xam nga fu mu ne noonu daal di wax waxi maanaam moomeelu Afrique voilà occidentaux yi dañ ci war a génne seen loxo dañoo war a bàyyi Afrique dem ak seen bopp mais yow nga nekk fi 12 ans ñu jox la lépp dooleeg lépp ñu jox la ko lépp nekk selo nga jël alalu askan yëpp jox ko français yi tey nga taxaw foofu noonu mais xam naa ne nit ñi nekk foofu noonu di la déglu moom xam naa ne reer dañ leen jàpp daal voilà dinañ ci ñëw Macky le ancien président xam naa ne dal wax dëgg yàlla am na ñoo xam buy wax sax duñ ko nangoo déglu buñ fa taxaw sax di ko xool ndax jéppi gin ko jéppi rek voilà am na ñoo sénégalais yoo xam ne ni fi mu toll ni xool Macky Sall photo sax mënatuñ ko ndax xam naa lii nag am na ñoo xam boo leen ko waxee duñ ko gëm am na ñoo xam Macky Sall xoolu photo wala ab vidéo am sax mënatuñ koo def fu ñu gisee vidéo am sàppee ko voilà loolu moom dama ciy def ay constaté bu baax a baax ci sama chaîne bi voilà dama ciy def ay constaté gis naa ni vidéo am gars yi dañ koy ignorer duñ ko bëgg sa xool voilà léegi nag voilà le ancien président ma ngay wax rek voilà moomeelu Afrique ngay ca kan yow ngay door a xam ndax xam naa de voilà dinañ ci ñëw kon voilà beneen bi ci des tamit moo di doomu aadama de ndox la te doomu aadama mënut a ñàkk ndox te wax dëgg yàlla bawal moom surtout Touba manqué ndox mañ fay dégg moom fi mu toll nii jamono yi moom voilà doy na waar lool voilà mbirum ndox nag yàgg na fa waaye xam naa ne daal pour nga mën a jaamu yàlla gu mat sëkk loo man ci dimbali ci nit ñi ci jox leen am ndox bañ leen a xañ am ndox képp koo xam ni daal def nga loo xam ne ni dafay mel ni da nga jublu ci xañ nit ñi ndox ngir yow nga am loolu képp ku koy def ku nekk bay ba nga suur bu baax xam ne da nga dajeeg suñ borom ëllëg doomu aadama mënut a ñàkk ndox voilà ñoo bokk réew mi nit bu bëggee koom day dem liggéeyi voilà Cheikh Tidiane Dièye nag na gën a farlu bu baax ndax moom lañ dénk lu jëm ci wàllu ndox mi voilà moom lañ dénk lu jëm ci wàllu ndox mi te moom bu sañoon Sénégal gi yépp fépp ay baawaan ndax gis nañ wax dëgg yàlla jéego yi nga xam ne nii mi ngi koy def Cheikh Tidiane Dièye wàllum ndox daanaka mën naa ni fii ci Sénégal boo ko réglé rek daanaka mën naa ni développement la waaw parce que ndox mooy tax nga set ndox mooy tax nga nekk beneen nit ndax nit mënut a ñàkk ndox voilà kon dañuy tëj wan yeeg dañuy fatt wan yeeg voilà dafa am ñoo xam dañu bëgg a jaay seen ndox yeeg lu ci mën a am daal lu nekk moo yow Cheikh Tidiane Dièye jëlee say ay responsabilité te nga xam ni xam naa jël nga say ay responsabilité sax waaye lobby yi jeexagul lobby mi ngi ci biir réew mi ba léegi ñuy yàq ñu ngi ci biir réew mi ba léegi voilà te dara warulu ko loolu seen intérêt képp xam nga nit moom bu jàngul xam-xam
jàngoo métier nekkoo doctorat nekkoo ingénieur gëstuwoo defoo dara lu dul rek bëgg lu yomb lépp rek nga wéer ko ci ay business yu yomb yoo xam ne business yooyu bu fattee da ngay am problème léegi nag mooy tax ñoom ci seen jëmmi bopp dañuy bëgg rek business bu mu mën a nekk voilà nay yomb ñuy mën a am xaalis sans problème voilà képp koo xam ne ak foo mën a nekk ci région yi nekk ci Sénégal gi yépp nga xam ne wàllum ndox mi ñu ngi ko jox Cheikh Tidiane Dièye fépp daa war a am ndox di baawaan góorgóorlu leen bu baax a baax xam ni gars yi ñu ngi ci seeni tànk chaque jour saa su nekk ndax saa soo taxawee pour defar am na ñu taxaw fee pour yàq waxoon naa ko samay vidéo nee naa le 21e siècle war nañoo mën a dépasser fu naan forage bi paan na lan la paan li mu paan amul Sénégal France lañ koy jënd jee wala nangam war nañoo dépasser voilà benn wan boo maanaam forage bu am maanaam ay wan ñu koy defal ay forage benn wan rek dafa doy sëkk benn wan forage yi nekk ci biir Touba ak fu mu mën a doon boole leen lépp ngeen def ko benn wan jeex na surtout parce que Sénégal dafa am ñoo xam li ñu tàmm jàpp nañ ne loolu du mës a jeex dafa am ñoo xam dañoo bëgg lu yomb duñu liggéey mukk ci lu yomb rek la ñuy dund moo tax seen régime bi faw ngeen gën a farlu bu baax a baax terrain bi boo mënee jël ay jeunes yoo xam ne sax voilà dana mën a superviser voilà lii nga xam ne moo jëm ci wàllu ndox mi mooy wan yi bu fekkee wan yi ni sakkak ndax xam nga fii yàgg nañ fee wane ay wan yoo xam ne da ngay dem fekk wan yi ñu tëj ko wala ñu yàq kii wala ñu sakk ko te loolu yëpp rek xam nga kan moo leen koy def loo mais xam lan la ci bëgg xam lan la ci jublu mais billaahi bu nu xamoon ci xañ nit ki am ndox mu mu naan bu nu xamoon loolu bakkaar yi ci nekk doo ko def ba koy def loo maanaam naa tëj wan bii rek ay junni nit wala ay téeméeri nit ñàkkum ndox ngeen gis ni maanaam ñii ñàkk nañ am ndox te ñàkk ndox mi ñàkk ci leen ko tege ngi nii di leen gis yow nga def loolu ba pare jaaxaan ci sa saal wala nga jaaxaan jàpp ni maanaam loolu moom dara du la ci fekk ëllëg moo tax sa gis-gis soriwul doomu aadama yi kenn waru leen a xañ dara loo xam ne lu jógewut ci coobare suñ borom ba ku ko gis xam ne lii moom coobare suñ borom la mais loo xam ne ci coobare nit la jógee nit ko am engagement boobu noonu ak ndox ak doomu aadama mënut a ñàkk am ndox nga xañ ko am ndox ba nga xam ne maanaam daanaka mën naa ne wutim ndox rek doy na ko sëkk ab liggéey yow nga nu bëgg looy am wala business ba am nga bëgg a def loolu wala xam nga defal nga wala nga defal ko na la leer ne bàkkaar boobu kenn xamul nu mu toll boo ko mënee attan rek bu ëllëgee ay ca adduna yàggul de bàyyi leen xel bu baax a baax ndox mi dafa war a doy sëkk dañoo toll ci 21e siècle masla naxante yooyu jeex na fii liggéey moo fi maye xaalis ñaq dem liggéey lu yomb baaxul voilà nañuy liggéey voilà parce que ndox mi ni muy manqué dafa ëpp waaw daanaka bari na ci ay régions boo waxee ñu la ndox ma voilà wan yaa tëj wala robinet yaa tëj fekk loolu araam sa waaw côté Bawol nag ñoom lañ ci gën a yab surtout nag dëkk bu sell ba nga xam ne borom dëkk ba mu ñaan na fa lu ne te loolu yépp moo fa ñaan incha allah rabbi dina fa am ba ñépp xam ne loolu am na fa ay nit nag war nañoo xam ni lu yomb kenn du ko amee ci lu yomb xaalis kenn du ko amee ci lu yomb nañu bàyyi xel xam ni kenn ku ci nekk fa nga toog daal la ngay def suñ borom gis na la boole na la ñaari malaaka yoo xam ni moom na la leer loo def rek gis nañ la voilà te ñii yaakaar naa ne incha allah rabbi régime bi ak Cheikh Tidiane Dièye dana jëlaat ay matukaayam bu baax a baax waaw dana jëlaat ay matukaayam parce que mbirum ndox mi moom dafa mel ni dafa bari ay lobby voilà waaw àdduna kenn naxul kenn ku nekk da ngaa war a defar voilà xaalis bi lu mu bari fi lañ koy bàyyi 4-4 bëgg ay soxna yu bari yu rafet bëgg ay immeuble bëgg maanaam xaalis maanaam noos yooyu boo ko amee ci noo xam ne sax voilà ci loo liggéey la mu lew la mais da ngeen koy bëgg amee ci noo xam ne
aywa ngeen dee bàyyi ko fi nag indil seen bopp ay problème voilà di daj lu metti ca bàmmeel ba pare tamit sa njaboot nekk fii tasaaroo di xuloo ko xeexoo ba pare ñu lay tifaar ay saaga yow mi nga xam ne yaa ngi sa bàmmeel bàyyi leen xel de moo tax àdduna noo amee xaalis rek noonu ngay amee problème boo demee ci sa bàmmeel voilà xaalis bi lewee amut problème moo tax góorgóorlu leen de voilà kon mbirum ndox maa ngi noonu nañ dimbali jaami yàlla yi te xam ni nit mooy ndoxoy nit képp koo xam ne dangaa taxaw pour yàq pour xañ doomu aadama yi ndox mu leen lii sa coobare la responsabilité bi moom na nga ko gàddu yowmal xiyaamee ba nga jàkkaarloog suñu borom wala bala ngay egg yowmal xiyaam ba dem ci bàmmeel da nga xam ni benn nit nga xañ ko am ndox sax kooku bàkkaar bi kenn xamul nu mu toll waxantuma la nag ay nit ñu bari nga def ko sa coobare laa wax de bu fekkee sa coobare la bu fekkee loo xam ne nag ab dogal la loo xam ne voilà lu kenn mënul dara la loolu amul problème mais loo xam ne ay nit a ko def taxaw def ko bàkkaar bu ngandangi ci boo xam ne ëllëg incha allah rabbi bala ngeen a som waaj yéen ni xaw rek voilà foo fi waar nag ñu naan non bu ñu sonal nangam kërëb voilà fii àdduna lañ nekk kenn ku ne da ngay lijjanti sa bopp àdduna de moom benn alam la boo xam ne lu la neex mën ngaa wax waaye boo jógee ci alam bi ba demaat ba gisaat beneen alam bi nga xam ne moom dalay leer lii moom say bët a ngi ci teg jaxaran te mënatoo dellu ci àdduna di tuuba kaw kenn xamul bu boobaa da nga ne xam da nga ne rëccu naa lu ma doon defee lii lu ma doon xañe ñii lii su démb doon tey du ma xañ ñii lii waaye fekk weesu na war a dellu si waat déedéet jeex na si fi amatul yootoo mën a delloo si leen seeni xel te xam ni doomu aadama yi yàllaa leen bind dañoo war di naan di lekk parce que yàllaa leen mooñale naan ak lekk boo leen bëggee xañ naan ak lekk nag yaa ma gën a xam voilà kon xam naa ni mbirum ndox maa ngi noonu parce que coow li bari na ci lool mu ngi ci pénc mi voilà régions yi ñàkk ndox rawatina soonu Bawol bi rawatina Touba voilà coow li lu nekk kenn ku nekk yaa ngay wax waaye lu ci mën a am daal nañu xam ne rek voilà Sénégal ñoo ko bokk voilà bu ñu jógee foofu ñëw ci Maam Jaara Faam Maam Jaara Faam ab député boo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal bañkat la nag jigéen la goo xam ne ni boo ko xoolee da ngay xam ne kii moom dafa sénégalais waaw moom boo ko xoolee da ngay xam ne kii moom dafa sénégalais dafa bëgg Sénégal voilà dafa bëgg Sénégal voilà xam nga gars yi daan nañ ko fi tooñ sax naan ko wala bul dugg ci projet yi bul wax lu nangam waaye man ba ma ko dalee topp di ko déglu di ko bàyyi xel lañ naan nit moom mënul bëgg ba pare di bañ moom musta jooyoog ñii ci seen i bëgg-bëgg ba mu nekkee député yëpp Ousmane Sonko bi mu nekkee ci ay problème yu métte jamono yooyu noonu moom dong nga ci daan dégg ci député yi nekkoon ci assemblée nationale bu ma juumul mu daan wax di jëmale ci Ousmane Sonko am ak ñeewantal ci moom ba demoon ba wax ni moom mooy yaayam waaye xam nga rek voilà politique moom daa xaw a doy waar voilà waaye gis nañ ko daal defaat na ay sorties yoo xam ne wax dëgg yàlla Sénégalais yi kontaan nañ ci lool nit daal di wax dëgg yàlla dëgg moom fu mu la fekk rek fala la war a bàyyi voilà ndax li am ak li nga xam te comme yàgg nga ci politique te ab député nga woon te xam nga dara ci Sénégal da ngay taxaw wax li nga xam ne nii moom nga xam moom nga gis moo tax génn nga def ay discours yoo xam ne def ay conférence de presse wala def conférence de presse boo xam ne nii voilà Sénégalais yëpp ko apprécié voilà Sénégalais yëpp ñoo ko bégee kontaan nañ ci yow bu baax a baax Maam Jaara Faam voilà ku dem ci penc mi da nga gis vidéo yi voilà Maam Jaara Faam moomu daal patriote bu mag la voilà patriote bu mag la voilà nii la nit moom dëgg la bokk nga seen gouvernement bokkoo seen gouvernement man loolu itteelu ma man damay fexe ba bokk ci ñi nga xam dañuy avancer Sénégal loo la neexoon mënoon ngaa taxaw fële di yàq di sànni xeer di def lu la neex voilà te dara du la ci fekka voilà di wax lu la neex di wax lu la saf voilà di yàq di ignorer voilà yow loolu defoo ko xam nga ni yow voilà bokkoo ci gouvernement bi doo ab député mais teewul yaa ngi ñëw di wax li nga xam ni mooy sa gis-gis ci réew mi te loolu lu am solo la voilà kan loolu wax dëgg yàlla patriote yëpp dañ ko rafetlu voilà nii la boo àndut ak ñii sax yow taxawal voilà nga wax loo xam ne voilà lii sax buñ ko déggee danañ ko même àndoog ñoon boo léegi voilà
voilà élection maire yaa ngi fii voilà élection député yeneen yaa ngi seen kanam ak yeneen yu bare yoo xam ne nii aywa Sénégalais yi moom dafa tun léegi moom kuy wax ci xam-xam ku nekk danañ la dégg voilà soo waxee ba pare danañ xool li nga xam ne moo ci baax ñu jariñoo ko li ci baaxul ñu bàyyee la ko voilà kon Mame Diarra Fam mi ngi noonu wax dëgg yàlla yaayu Ousmane Sonko génn na daal def ay révélation yoo xam ne nii Sénégalais yi daal kontaan nañ ci lool dafa nekkoon nag ci ruqam rek voilà ñu naan ana Mame Diarra Fam xam naa bu génnee dina sànni xeer mu génn voilà wax loo xam ne macha allah vraiment lii mooy bëgg sa réew patriote nga voilà bokkoo ci gouvernement bi kenn jëlu la ci gouvernement bi nekkoo député mais teewul yaa ngi doxal nii la kon Mame Diarra Fam a ngi noonu wax dëgg yàlla def sorti bu am solo voilà Sénégalais yi bëggee ko bu baax voilà ñu ñëw ci ndeyu mbi gi Macky Sall boo ko déglu muy wax maanaam da nga naan ñun est-ce que kii mës naa doon président parce que am na audio yoo xam ne nii booy yi dañ koy dagg di ko dugal ci seen paas yi mooy bi muy wax ay Xaadim Samb wala góor rek nga nangam maanaam yooyu boo ko déglu ni est-ce que kii moom est-ce que président la woon c'est normal nag nit moom boo amee foo jaar ak moom c'est normal nga gërëm ko wala sant ko ngeen baal ma tuuti ma ñëw voilà ngeen baal ma voilà voilà comme li nga xam ne nii rek moom la nit ñëpp di bàyyi xel ak di ko waxtaane mooy waaw sunu ancien président bi moom ndax li muy wax moom est-ce que xalaat na ci bu baax a baax moom moo sañ a nekk fële nele di wax ni Afrique nañ leen bàyyeeg seen ay recherche nañ leen bàyyeeg seen moomeel voilà te yow bi nga fi nekkee ñu jox la 12 ans nga jël alalu Sénégal yëpp pasaree ko jël alalu Sénégal teg ko ci loxo français mais nag foofu waroon naa am moo tax ancien président yi buñ dee dem ngeen baal ancien président yi bu ñu gouverner ba toog ba pare bu ñu demee tey ci occidentaux yi wala ñu dem ci réew golfe arabe yooyu noonu dañoo war a am ay journalistes yu xarañ ñu leen di laaj ndax moom bi mu waxee loolu ba pare benn journaliste waroon na faa nekk posé ko question ni ko yow 12 ans lañ la jox réew mi foofu voilà aywa ana 12 ans yi foofu Sénégalais yi parce que yow yaa ngi nekk foofu noonu di wax ci moomeelu africain yi surtout bala ngay wax moomeelu africain yi sax Sénégal gi nga nekkoon d'abord jiite fi 12 ans voilà yow xam nga li nga fi bàyyi baaxul xam nga li nga fi bàyyi 12 ans yi fi 12 ans yi fi jiite moom bu ñu waxalee yàlla rek teg ko ci xel rek da nga xam ne yow li nga fa def baaxul njombe kese la 12 ans parce que lan moo ñu koy xamal mooy gis nga ba nga demee Maroc ba léegi sa gaay yi nga xam da ngaa àndoon ak ñoom nekkoon na ndoom ñoom fii ñu ngi leen di topp ci wàllu yoon yow nag da nga ni bëgg daw dem Maroc gee toog fa ma lay leer na bu fekkoon def nga li nga war a def doo dawante doo dem Maroc moom di nga toog ci réew waaye xam nga def nga loo xam ne ni njaaxum nga daw ba pare nag nga tourné waat nekkaat ci occidentaux yi di ñu bëgg a tàngal ak yow loolu taxul nga dellu si waat ci réew mi jiite waat Sénégal moom xanaa beneen monde xam naa nag li may wax ni neexul waa APR neexul waaye beneen monde munoo def ay pexe munoo wax ay révélation munoo fexe dàq la wax ki dàq wax ci àdduna nan la jax diplôme dàq wax nan la jox diplôme boo xam ne ni diplôme ki dàq voilà wax ci àdduna bi la mais boo doon wax bu wër àdduna bi tamit Sénégal gii moom doo ko jiitewaat incha allah bi kat na suñu borom voilà parce que li tax mooy dañ fee bàyyi loo xam ne Sénégalais yi ci boppam dañ cee teg seen bët dund gu cher est-ce que ñëwaat nga Sénégal wala laajte nga Sénégal dund gi léegi fa nga ko bàyyi woon ak fi ko ñuy yóbbu tey xam nga loolu gàcce la de boo toogee ba ne la saakub ceeb léegi saakub ceeb bi fi Macky Sall bàyyi woon ak saakub ceeb bii fi Bassirou Diomaye Faye ñoom teg léegi
maanaam saako ceeb bi nga xam ne nii moom moo am ci ay Bassirou Diomaye Faye li muy jar ak saako ceeb ba nga xam ne nii moo amoon ci ay Macky Sall xam nga loolu boo ko laajtee da nga rus de projet yi macha allah ni muy doxee xam naa ni bëggu leen cee gis dara ndax neexu leen te mënu leen ndax bu ngeen manoon lii xale yi di def tey jii Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko yéen a koy def nga xam ne ñoom bu ñëwee rek dañu mottali bu fekkee da ngaa nekk borom xam-xam tabax defar sam réew protéger say doomi réew defal leen jàppale leen defar mbay mi defar càmm gi wàññi dund gi kon yaakaar naa ni doo bañ kenn ku la doon ndax soo nekkee borom xam-xam bëgg sa am réew sa waa réew jox la liggéey nga wala liggéey doo wala soo war a wàcc même buñ la dee uutu sax boo wàccee dana la tàccu dañ ne suñu waajoon macha allah waaye yow gouvernement bi nga xam ne ni ñoom nga fi àndaloon tey ji ñoom ñëpp ñu ngi leen topp ci wàllu yoon yow nga daw ba pare nag yow xam nga ko bu baax xam nga ne sa gars yi fi mu toll ñu ngi dem tribunal ak ñëw wala ñu ngi dem police ak ñëw wala chaque saa su nekk gis nga ko li jëmoon ci wàllu mbas maa ngi nii gaa yaa ngi delloo bu baax a baax a baax a baax a baax gaa yaa ngi delloo ngir bañ a dem ca mbaam ma voilà parce que lu tax ñuy delloo kan ay 150 millions ay 100 millions kan yéen da ngeen doon caaxaane réew mi da ngeen ñu doon caxatee maanaam daal yéen jàppe woon da ngeen ñoo jàppe woon ay nit yéen daal yéen a jàppe woon seen bopp ay nit voilà ñun ñi ngeen jiite ñun ñu jox leen doole yëpp yéen jàppe woon leen dara voilà moo tax nag ku mel ni Ousmane Sonko bi mu ñëwee moom rek daa war a ñëw waaw daa ñëwee ci jamono boo xam ne moom rek moo waroon a ñëw leeral lépp te gis nga ko tey xoola mbëri làmb yeeg yenn ci at kii yi mu tuddati mooy animateurs yi sax ñëwagun waaye waa animateurs yi kay ndax tànjaa la xoma ci la bokk ñu baree ñoo xam ne tey jii ñu ngi delloo xaalis bu ñu delloo dem ci mbàmm te xam nañ ni ñoom delloo nañ waaw te ñu ngi continuer di delloo xaalis bu bari tuuruwaat génnan na te loolu yëpp yow yaa ko fi def bàyyi ko fi dem sa yoon ba pare nag nga mel ni defoo dara dem te occidentaux yi naan Afrique dañ leen a war a bàyyi ak seen moomeel Macky Sall na gaa yi mere nañ la de Macky gaa yi mere nañ la lool am na ñoo xam sax boo leen di nettali lii ñoom dañ lay saaga waa te yow doo ci dara waaw parce que dañ naan lu tax nga ñuy nettali ñoom ñu netti kooku ay biram dara loolu lañ lay wax ñun bëgg ñoo xamante ci kooku dara boo leen wane vidéo ni la ma nga Maroc nangam sax dañ naan la sa waay ngir yàlla bu ñu waxate ci kooku ay mbiram dara nga xam ne kon Sénégalais yi mere nañ la Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko nañ fi toog ba 100 ans maanaam nañ fi toog 100 ans ñoom loolu la ñuy ñaanal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nee nan même bu fekkee defuñ fi woon daraat leeral gi ñu leeral rek maanaam ñii ni ñu doon caxatee sunu alal ji maanaam ñoom li ñu jàppe woon ay mbaam la ñu jàppe woon ngeen baal ma ñuy ay lobby yoo xam ne nekk benn système boo xam ne ni ñoom ci seen biir kese ñooy am xaalis ak seeni bokk ceeb lu mu seer mën nañ koo jënd seen yu nekku ci Sénégal lambda yi seen soxna seen famille ku ci feebar Europe ngay faju jee seen yoon nekkul ci hôpital yi wala am na ay garab wala hôpital yi est-ce que ñu ngi faj mu baax wala hôpital yi est-ce que am na ay lal wala est-ce que am na ay ambulance ñoom seen yoon nekkul ci loolu ñoom daal képp ku ci sa mbokk moom feebar moom dina la yenu yóbbu France musuñu gëm seen bopp ñoom te gis nga préparé woon nañ seen bopp xam ni ñoom Sénégal du nekk waay bëgguñu seen réew ñoom nañu gundaandaar rek nañu toog ci nguur gi rek nañu équipé ay poste rek fas yéene roñ ci xaalisu Sénégal yi ndax Sénégal yi ay dof la ñooñu jox réew mi ngeen baal ma ci kàddu gi daa di jël xaalis bi nag dem jënde ji ko ay appartement ci yeneen i réew wala ñu dem luye ji ay appartement ci yeneen i réew wala maanaam ñu jël alal jaar pasa ci yeneen i réew bàyyi seen réew ñu gent waaye réew mi mënu leen ko gental de
yéenay gent ndax loolee lu mu yàgg-yàgg dina jeex te bu jeexee xanaa da ngeen futteeku ji liggéey ndax xam naa ne moom yàlla billaay jël ngeen xaalisu askan bi dem seen yoon de ni mott nag jàpp na du jeex bis bu jeexee da ngeen xam ne lépp dëgg la voilà dañu font rek kër gi nga mën a kër goo dëkk dong voilà soo bëggee añ soo bëggee reer loo am baax na voilà doon gor ba faaw nekk ci sa biir yi bokk ci say xarit ci say am di jàmm ci say nit yi démb bañ a bouger bañ a génn réew mi loo am toog ci réew mi bokk kook say doomi sénégalais lu ko dàq waaye dem ci yeneen réew yoo xam ne ni ñooñu tabax nañ seeni réew ba mu baax ngeen dem foofu noonu ne yéeneen da ngeen fay cekkaay da ngeen fay noosu leen de bis bu jeexee rek ngeen xam lépp dëgg la ku ci jëlub hôtel bu xaalis ba jeexee dañ lay ñoqi yaag say bagage sànni ci àll ba ni la aca génnal sunu réew voilà loolu ngeen ko xam waaw bu fa jënd kër it xam nga occidentaux yi moom yaa ma gën a xam waaw mi ngi jëm foo xam ne xamu leen ko ngeen di daw naan da ngeen fay làqu mbir mi Afrique gii la jëm si européens yi xam nañ ko ñoom xam nañ ni maanaam lépp lu wàllu matière lépp lu espace lépp loo xam ne pétrole la gaz ak zircon ak ay créateur loolu yépp Afrique gii lay mujjee Afrique lay mujjee waat africains yay téyewaat lépp ci seeni loxo yéen ngeen ne day ne daw dem ci occidentaux yi amatul espace occidentaux yi maanaam liñ xamul lépp génn nañ ko amatul ay pétrole gaz réew yi ci am ay pétrole ak gaz dañ koy wàññi européens yi dañ koy wàññi lépp a ngi Afrique te ñoom xam nañ lépp léegi ñu tourné waat ñoom di muudu ci di ñëwaat Afrique di fi muudu see yéen ngeen ni da ngeen sàcc seen àll